mas ngaa dégg fu ñu jullee néew waaye dama ne dañ ko doon wax ci kaw rek mais dañ lay am doo gis ku gunge néew nekk ci kanam ni ko kaañ dem xam nga Serigne Diop mi dama ko daan saay kaanu dem ma war la barab sàngam mais da nga koy puus parce que ca yàlla la jëm te yàlla kenn ñëwewu ko da koy puus yàlla sa waay jaa ngi nii de tëral ko dikk ba taxaw kàbbar ni yàlla mi ngi na nga ko jéggal nag ndax yaa yor njéggal gaa yi ni allahumma ighfir lahu warhamhum wala allahumma ighfir laha warhamha ñu jullee ba noppi ñun yàlla ni waaw pare ngeen ñu waaw ñu jël ko gunge ko dikk ba ci armeel yi teg ko ci kuus gas bàmmeel bi bàmmeel di wax ak moom naan ko may kër gu xat sa waay sa rendez-vous tey bi baaxul ci yow de may kër gu xat may kër gu lëndëm may kër goo xamante ni lépp a ngi fi. ñu ngi leen di ziyaara di nuyu bu baax soxna Saybata Aydara bintu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin bintu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin mi nga xamante ni tey mooy xalifa Cheikh Abdoulahi Al Yaqin di nuyu bokkam yépp di nuyu nag imaam yi ci jumaa yépp nag mboolem ay mayi di nuyu bokk jullit yépp di ziyaara ñépp mu mel ni nag tey kàddu yi ñuy yëkkati mooy kàddu fàttali konte fa zakir inna faati zikra say zakaru man yaxsha yàlla nee na dee leen fàttali fàttali day jëriñ ku ragal yàlla ba tax na kon nañ ma baal ndax mala du wax malaaka du wax nit rekk ay wax kon yàlla na kàddu yi bu génnee am njariñ ci jullit yépp mu mel ni nag li tax sunu boroom wàcce nu ci kaw suuf loolu moo mat di xeber ci sunum xel waxtu wu ne ndax borom bi danoo moom te bokk boolewu noog lenn bokk nu koog lenn kon waruñu ko booleeg lenn mu mel ni bon yàlla daa wax ni dama leen a wàcce ci kaw suuf dara taxul mooy ngeen jaamu ma wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudoon nit ak jinne dama leen a bind ngir ñu jaamu ma di la wax ni borom boobu rek ngay jaamu mu amal la njariñ keneen ku dul yàlla boo ko jaamoo kooka lay amal njariñ waaye yow du la amal njariñ yàlla rek ngay jaamu mu amal la njariñ te it bu waxee nii dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma dama bëggoon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel ndax soo ko jaamuwul day bind loo jaamu kon nañ sóoraale boo baax suñ diggante ak suñ borom mu mel ni it nag mu teg ca ni na ngeen ma ragal bon buñ ko ragalee lii moonu ci dikkal boo ragalee yàlla ku la gis dalay ragal loo séen da nga koy ñeme waaye boo ñemee yàlla lu la séen loo séen da nga koy dalay ragal dalay ñeme yooyu lu la séenul dalay ñeme kon boo ragalee yàlla ku la gis ragal la loo séen ñeme ko soo ñemee yàlla ku la séen ñeme la yow tamit loo séen loola ñeme la ñu bàyyi xel nag kon ginnaaw sunu borom danoo bind ñu sóoraale ni keroog bi muy wax ci alquran di wax ni yaa ayyuha naas baat boobu dafay lu am solo waaye dafa ni yaa ayyuha naas yéen nit ñi kon sóoraaleel ni ginnaaw kàddu gi du yàgg naas nuun la nuun googu rek ci la ñuy jël ba beneen yi bu yàlla ne yaa ayyuha naas mooy dama leen a bind ci seen biiru ndey ngeen di neen naas dara fekkuleen ci seen biiru ndey neen ngeen tuddoon soo génnee ci biti nga tudd nen ne xamoo ku lay xool xamoo koy xool xamoo koy wax ak yow di nga indaale loxo doo laal dara di nga indaale tànk doo mën a dox di nga indaale bët doo mën a gis mu tudde la nen ne
soo fi yàggee mu tudde la nit ni la niital nag say jéego ihdina siraatal mustaqim yoon wow di yoonu jub yow jaam bi na nga ko sóoraale te jaar ci kon boo dee nit yàlla ni la bon ba ma la bàcc sa biiru ndey te ngay neen mënoon naa laa faa bàyyi doo dikk bi nga dikkee ci àddina di nen ne mënoon naa laa faa bàyyi ndax kenn mënoo faa jële sa bopp kon boo demee bay nit nag moo ne man dey li ma lay sant bariwul bu dee da ngaa bëgg a doon nitu diine yàlla da lay wax ni bëccëg bi daal ginnaaw boo tuddee ñaari seede yi bëccëg bi julli laa la sant te lu dul julli nag jullee ko gën Cheikh Al Khadim nee na yéen doomu aadama yi yéen jullit yi julli bu ko dara yàq kon nan góorgóorlu ci waxtu yàlla wi kon bëccëg bi su fekkente ni danoo jox fajar jox ñu tisbaar jox ñu takkusaan jox ñu timis jox ñu gee ni la ba ëllëgati kon yaakaar naa ni kenn koo xamante ni julli yàq na sa benn soxla amul bu dee ci at mi mu ni la bu koor gi jotee te nga wér na nga woor bu asaka génnee te nga mën koo génne nga génn ko bu dee aj màkk soo amee na nga ko def kon loolu at la kon yàlla gis nga jaamoom gii mu nuy wax yombalal nanu ko teg nan ko ci condition yoo xamante ni benn jaam mënul wax ni mënuma ko kon loolee nag di diine nañ ci sóoraale bu baax suñ digganteeg suñu borom kon bi ma la waxee ni da ngay doon neen ci sa biiru lay génn ci àddina di nen ne yàgg fi di nit sóoraaleel am na beneen nun buy ñëw muy néew yàgg da ngay faatu ana yonent yi fi nekkoon yonent yàlla noox dund na junni at bu manqué juróom fukki at yonent yàlla Suwayb bu dund na ñetti junni at ana ñu ñoom ñëpp dee jël na leen ginnaaw nag dañuy doon néew te néew moom lenn rek lay am ma nga ca bàmmeel ba naan su ma mënoon a delluwaat ci àddina ba mën a jëf dara ciw yiw de yàlla tega ma may loolu mu ne ko loolu jeex na kon sëg dund na ko sóoraale ci lépp loo xamante ni ndigalal sunu borom la te moytu sa moroom di wax nag ni jaamu googu ñu ko war a jaamu liy wërsëg nag moom moo ko yor wa ma min daabatin fil ard ila ala allahi risquha kon wamaa yi ñaar la wa ma xalaqtul jinna wal insa ila li yabudun ak wa ma min daabatin fil ard ila ala allahi risquha suñu xoolee nag li mu ñuy wërsëgale jaamu ko dañuy war ndax xoolal meññeent yi dafa am ñuy ñore ci biir suuf am ñuy ñore ci kaw suuf am ñuy ñore ci jaww ji lenn lu la yàlla naan dama la koy jaay amul lii ñore ci biir suuf moo di gerte moo di pataas ak pombiteer ak xeet yooyu ci biir suuf lii ñore ci kaw suuf naajo lay doon wala yomb wala bref loolu ci kaw suuf lii ñore ci jaww ji nag papayo mango ak xeet yu mel noonu ñoo ñore ci jaww ji yàlla ni daggal jël fabal buddil fab wala xadd karam naa bani aadama dama laa teral yow doomu aadama waaw kon lépp nag lu la sa morom di jox dala koy jaay bu dee ndox mii su amee weer Senelec wala Sones dina la indil facture boo amee ñaari yoon jëloo ko mu dagg ko xoolal tey dafa am benn na ma yàlla baal man du ma tudd lu ñaaw dafa gëmul yàlla waaye mu toog ba mu yàgg mu feebar ñu montel ko oxygène oxygène mooy li ngay noyyi waaw biñ ko ko solalee ba mu jeex ñu indil ko facture ni ko lii ngay fay ni dégg ni man ba ma juddoog tey am naa 70 ans maa ngi noyyi oxygène kenn ku ma mës a indil facture amul wax kan moo defar oxygène boobu ñu ne ko allahu jalla jalaaluhu
wa huwa samad mu ni kon ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ashhadu anna muhammadan rasulullah kon gis nga kooku xalaatam rek mi ngi xalaat ni oxygène bii sama morom def dëppal ma casque bii indil ma facture kii nga xamante ni mooy sunu borom ba ma juddoo léegi mi ngi may jox oxygène ma di ko noyyi te laaju ma dara gaa ji nan jaamu yàlla te bàyyi tappale yi yàlla moomu nag nga xamante ni moonu moom te Sëriñ Tuubaa nee na lasta bi walidin wa lasta bi walad yaa rabba kullu walidin wa ma walad jaam bi yàlla amul ndey amul baay jurul kenn te kenn juru ko borom rek lay doon kooku nag soo déggee ma naan julli bépp cër boo wëlbati ci lu dul julli imaam da nga ko plâtré ndax day damm julli moo tax yàlla jël cër yi nga mën di sigg di sëgg di sujjóot di rukkoo te doo ko plâtré waaye boo ko wëlbatee ci lu dul julli am ci loolu naqari waaye kon yàlla mi nga xamante ni xoolal nelaw fu mu fekk nit yóbbu waaye nelaw fi la bàyyi garab yi fi la bàyyi oto yi fi la bàyyi lépp waaye ngelaw fu mu fekk nit ba ko fa waaye fu ngelaw jaare rek day daal di yóbbu garab yeeg yëpp xoolal am na réew moo xamante ni ngelaw li bàyyi ko Amérique moo fa jaar rey fa ñaari junniy nit ci fër te matul 1 heure de temps borom boobu nag moom ñu toog ba mu guddi jot mu bàyyi la ngay nelaw mu di la xool nga fàtte foo amoon fàtte koo amoon fàtte loo xamoon ba yow jot mun la teg maa jox ñaari rakk sante ma ko nga naan ko non je suis un peu pris heure bi dafa jot nangam dugg fi génn heure bi dina ma sa ñëw du la fi fekk loolu moom na la leer moom te yàlla na yàlla yóbbu Madina maa ngi koy ñaanal ñëpp waaye ku dem Madina taxaw ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun la kii moo gën lu yàlla bind ba tax sëñ Tuubaa di giñ billaahi lam yaati walaysa yaati mislim ni abdullahi sil ayaati maa ngi giñ ci yàlla ni mës ta wàcce te dootul wàcce ku mel ni Seyduna Muhammad moom la Cheikh Saad bu naan wallahi maa fil ardi wa samaa'i ku fadli ahmadu min al ashya'i asamaan dootul tiim ku mel ni Seyduna Muhammad suuf si ku mel ni Seyduna Muhammad dootul ci dox kon billaahi ngoog wallahi Cheikh Sidaaji Malik ni taalaahi maa xiftu taxniisan ala qasami sarwaaw ma damal las daafi min wadami jigéen dootul sukk jur ku mel ni Seyduna Muhammad ñun la fii lañ ko suul waa yi dund waa jaagoog ñun la ki gën ñëpp fii lañ ko suul patron ñëpp fii lañ ko suul nga tiim ko ñun la mi ngi moo tax sëñ Tuubaa nee na ngir ma dem Madina xam naa dana diis ci man ndax mu tëdd ci suuf ba taxaw di ko tiim sama taalibe nag muyuma loolu may tiim yonent bi te moom muy koo xamante ni mooy sama kilifa ndax ku am sa xarit wax dëgg yàlla da nga koy lalal tapis rouge ñu ne am nga gan nga lalal ko tapis rouge sëriñ bi nee na bu ma yonent bi galasi sama lex laa koy lalal mu ciy dox ngir lan kooku mooy Seyduna Muhammad ñun la Ababacar la dennal Omar la dennal Ousmane a nga bàq ya mboolem saaba yi àndoon ak yonent bi ñëpp ñu ngi ci bàq ya ak gaañi ana kon fitna ji ana xaalis bi te billahi lazi laa ilaha illa huwa sama wayjur moo ma nii fekk na sëñ Tuubaa ci néeg ku ko jox alxuraan mu taf ci dënn bi nga dégg mu ni boo ko joxee xaalis mun la tegal na le jóg dem bàyyi ma fa xaalis bi del si ne bu dee xaalis bi day dalaa jaaxal ëllëg yàlla da koy waññaat te bu keroogee laalu ma koo gën a gaaw moo tax mosuma koo laal mbokk yi fa muy jógee na nga ko xam waaye na nga xam fi nga ko jële alal rek la yàlla réglé ñu ne foo ko jële nga ne waa moom la foo ko dugal kon buñ nee néegu yàlla soxna say batta yàlla bay ko fanu gudd mais yéen seen yaram war naa daw soxna sii di jigéen am na 80 et quelques années yàlla joxu ko takk ndeer mu tabax jumaa ji te man fii ñaata magasin la man ñaata magasin la barab bi man bu dee ci kaw ñaata logement la man mu gedd lépp moom amul càmmiñ amul doom amul dara ba pare defal yàlla néeg bu mel nii ñu ni déet waaye mu aj ci kaw lu mel ni daara te ku bàyyi kowul ci daara doo yor dara baa siin mimara da ngeen ko yóbbaale tey doom boo ko nuyul baa bu ko baloo dara boo ko nuyul siin bu ko séentoo dara boo ko nuyul miim bu ko miimal dara xale yàqu yëpp jànguñu alxuraan
mboolem ñi sànni xeer ak taal pëne yi kenn ku ci dem ca daara ji amul. kon nag tey gis nga ko kon mu yëkkati nag madrasatu muy école bii ma bëggoon bala ñu fee daje ajjuma prochain yaakaar naa ni dañoo toll ci coulage ci la ñu toll soxna si man dama koy yërëm kenn dama koy romb ba mu yàgg ma summi samay daal wëri ngir bañ koo romb ndax yërëm naa ko mu yëkkati 1 million dugal ci biir liggéey bii kon ñun lan lañ war a def ma bëggoon saa mbokki jullit yi nag ñu góorgóorlu jële ci sunu banque def ci sunu bàmmeel bu dee soxna yi ngeen jële ci seen armoire yi def ci seen armeel bii dee ngi ñëw te kër Serigne Ablaye dëkk fii ci boppam moo gën a garaaw da ngay géganoo sëb néeg génn géganoo sëg yi kon ñëpp bee ci gën a garaaw kon nan góorgóorlu ci kaw ma ñaan nag jullit bu ne mën nga ko nga jox ma saaku ciment wala nga jox ma fukki saaku wala tonne bu altine ñu kuule jàngukaay bii nga xamante ni soxna si moo ko fi def ku man nag rek andil saaku ciment bañu ma dara tonne su ko defee ñu def ko ci biir liggéey bi. am na benn bis Sidna Omar te kat yàlla ko tabe la yàlla juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent yi mu am benn Sëñ Tuubaa nee na yàlla borom bi walaw la si joo dégg mbaa allaw la si joo dégg la mu ca teg doomu aadama mënu ko xamoon ni ñi jege yàlla ñoo ko gën a ragal bi wallaay taala ñi jege yàlla gën a ragal yàlla mu ni allaw la si joo dégg wala walaw la si joo dégg la ca yàlla teg doomu aadama mënu ko te tur yi nag juróom-ñeent fukk la jóg juróom-ñeent benn turu ci tudd nuru nit amul walaw la si la ilaha illa huwa rahmaanu rahimu malikul xudoosun salaamun moominun muayminu azizul jabbaaru mutakabbiru xaalixul baariwul musawirul xafaaru xahaaru wahaabu razaaxu fataawu alimul baasitu xaafidu raafiu muzilu samihul basiiru akmu haddulu latiifu xabiiru alimu azimu xafooru shakuru aliyul kabiiru afiisul muxiitu azibul jalilu karimu raqu waayidul samadu xaadiru muxtadiru muqaddamu muaxaru awalu axiru zahiru batinu wali mutawali barru tawaabu muntaqimu afawru malikul mulki zul jalali wal ikram moxsitu jaamiyu xannil muxni maaniwu daaru naafi nuuru haadi badiwu baaxi warisu rasulu sabuur ngadd mu toll ni yàlla borom kattan gu ànd ak sañ-sañ war a dajeeg borom tooñ gu ànd ak tële bu yërmande tàbbiwul musiba am nga yor kër sa njaboot bu ñuy génn la ñuy sol dara baaxu ci say doom la ñuy wax dara baaxu ci te am ñu dund ba dee amuñu doom ñu naan paa bi te paa baa nga rom jéemoo yar sa bopp yar sa njaboot juróomi njël yi góor da koy borom kër da koy def borom kër day jóg njël di sangu njël di jàng njël di julli njël di joxe njël tappale yi dafa bari lool kenn dem na ba xamatu lool yow yaay kan ñu nodd ci jàkk ji fi de ni léegi jumaa ji fees mais bu tàkkusaanee juróomi nit a fi daje non non te tàkkusaan a gën ci waxtu yi yàlla giñ na ci wala asr bu dee bay giñ borom bi beneen affaire la gaa ma bëgg nag lu waay man rek mu jox ma teg fii ku dem kër ga comme de la bête nga indi tonne wala nga indi saaku ku defee ñu kuule jumaay jàkka jile te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jàngu bi moo war a jiitu jàkka ji kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax maa ngi tàllal loxo nag koo xamante ni daal la nga yor yàllaa ko moom moo la ko jox ñu dajale ko mën koo def ci néegu yàlla bii bi ci des sëriñ bi am na juróomi at Mayomba tegul cin tegaluñ ko cin mu metti lool ci moom mu teg ay bantam ngir di won ni fii jàkka la fii jullikaay laa koy def bu tubaab bi maaj muy julli bu ñuy nodd muy liqaam bu ñuy rappel muy muy nodd ñu nekk ci loolu ba yàgg tubaab bi ne ko yow lislaam xaju fi doo fi def ay jàkka tasaare jàkka ji sànni xeex yi mu metti ko lool suñu borom ne ko jarta xuloo jarta xeex jumaa jee ca njaareem xanaa gisoo plan bi di nga ko fa def jumaa jële ca Touba di nga ko fa def bi ma demee barki démb Abidjan murit ya fa daje
matagul semaine de murid yi fa daje ñoo ngi ci jumaa sëñ Touba Touba rek am na juróom téeméeri juma ak juróom benn fukk yoo xamante ne ajjuma jule imam xutba ñu julli te bokk nag jumaa ju mag ji kon wa tusbitan fihi jamaatan tuqim asalawatul xams ndax man yaa akim yow mi faat waxtu nag yaa ko tey dara dalu la julli ñaar la wàcc ab dof ak ki dee ñooñu julli wàcc na leen ki dof julli wàcc na ko ki dee julli wàcc na ko kiy dund na nga julli bala ngi laa jullee da ngay ñëw ci jàkka ji bala ngi laa teg ci bopp jàkka ji naan saa yi mosoo fay ñëw de yow moom fii rek nga ma daan romb waaye nag baax na on verra li ñu lay ñaanal yëpp yàlla bu mu nangu yàlla bu mu nu dal kon nan góorgóorlu bu baax a baax di sant nag bu baax ci soññee bi tey tiit ni ma tiite maa ngi ñaan yéen ñëpp ñu bàyyi xel suñ diggante ak suñ borom takat kaay mas ngaa dégg fu ñu jullee néew waaye dama ne dañ ko dul wax ci kaw rek mais dañ lay doo gis ku gunge néew nekk ci kanam ni ko kaañ dem xam nga Serigne Diop mi dama ko daan saay kaanu dem ma war la barab sàngam mais da nga koy puus parce que ca yàlla la jëm te yàlla kenn ñemewu ko da koy puus yàlla sa waay jaa ngi nii de tëral ko dikk ba taxaw kàbbar ni yàlla mi ngi na nga ko jéggal nag ndax yaa yor njéggal gaa yi ni allahumma ighfir lahu warhamhum wala allahumma ighfir laha warhamha ñu jullee ba noppi ñun yàlla ni waaw pare ngeen ñu waaw ñu jël ko gunge ko dikk ba ci armeel yi teg ko ci kuus gas bàmmeel bi bàmmeel di wax ak moom naan ko may kër gu xat sa waay sa rendez-vous tey bi baaxul ci yow de may kër gu xat may kër gu lëndëm may kër goo xamante ni lépp a ngi fi aka tàng ñun la ces di ci biir dagañ ana étage ya ana téeméer bi nga daan denc sa morom xiif doo ko jox ngay dajale rek ñu daal di fab suuf xëpp la diis rek malaaka mu gën a garaaw yi ñëw mun kii rek nakkiir te sëñ Tuubaa nee na kenn du ci jaas te malaakal mawti ruugu ne dina ko fóon juróom fukki junni yoon par jour di seet ci dana dee wala du dee kon mbokk yi dee ngoog ku dem sa kër nag sa doom sol tubéy Allahu akbar ba nga taxaw defe ni xam nga dañ defe ni yonent yi dañuy lijjanti diine ji wala sëriñ bee lijjanti dañ lay teg ci yoonu diine ji sëriñ bi muy kàmbar ci géej gi ne dañu xaruwuma damaa xam ni noonu bi yàlla yor bato muy 30 tonnes man may soppeem yàlla sama der bi matul 7 kilos ma xam ne yàlla du may noonam bàyyi soppeem te sama bakkan bii nag jarul may faat waxtu ni lay ni cëpp yow nga bàyyi ko ca sa kaw lal fudd sa clim di tàkk wala sa kii nga yeewoon yàlla ne la non dama am problème faaw ma dem nangam dugg fi nga problème yi dina ma sa jeex kon nan góorgóorlu bu baax maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ci liggéey bu tedd bii soxna su baax si wax naa leen ko moom de joxe na exemple kon nañ ci góorgóorlu maa ngi ñaan nag képp koo xamante ni làmb nga andi waaw ñu dajale fi wala nga dem sa kër ajjuma prochain mën naa am xaj na ma julli si ñu dajale ciment bi kuule barab bii nga xamante ni mooy école bi xale yi di ci jàng nga am ci ndam te kat maa ngi lay wax leen sëriñ bi day nee na sama waajur ku bëgg a lekk ba regg da ngay xaar àjjana ku bëgg nelaw ba doyal xaaral bàmmeel ku bëgg lekk ba regg da ngay xaar àjjana ku bëgg nelaw ba doyal xaaral bàmmeel bi ñu des nag muy suñ diggante diw de gis naa ko waaye moom day mi ngi dukki rek mi ngi turbale rek gëmul dara day sóob day dóor waaw moom bu la dóoree te dóor yi tojul bët tojul bakkan tojul nopp dóor la ay wax la jël sa yëf daf koy bàyyi ak suñu borom mi nga xamante ni mooy contrôler te yàlla njàccaar la kon ku nekk war nga ko bàyyi xel ñu góorgóorle ci waajur yi foofu laay wàccee kàddu gi ndax waxtu baa ngi jot ku mën a doon nag yóbbaale lii ma la wax xaw ma tarixatu tijaaniya de wala xaadiriya waaye bu dee tarixatul muridiya de soo ma saa tàllal loxo sëñ bu mag bi dalan ana say waajur nga ni ñi ngi dund mu wàccee loxo léegi nag sëriñ si dañoo bari yow sëriñ si bari nañu lool jébbalu naa rek nga ne ko nangul naa la ngay dem ba naan sëñ bi sax ba gënal samay waajur booy dee dem sawara yaa moom safara ngeen jëm billaahi lazi laa ilaha illa huwa képp koo xamante ni bàyyi nga say waajur benn yonent bu la mën a ram mu amul xoolal ndey ni mu daj xoolal bàyyi li mu daj xool lan ba nga mënul dara ñu ànd ak yow kon mbir maa ngi noonu soññe baa ngi noonu ñu bàyyi xel ñëpp nag di nuyu nag Yaqin TV yéen a yey
kii sàkk barab bi Abdullahi al Yaqin la tudd waaye bi muy laata sàkk barab bi armeel yi la jëkk a sàkk tudde ko Baqiya am na Ababacar Omar Ousmane Ali ba noppi nag ne sama buntu penku fi la penku tàmbalee sama buntu soow fi la soowu tàmbalee fii laay tëdd tëli yi wër ma ànd ak jaam ñi dem taxaw ci suñu kanam borom nii rek la mel bis dikk tawat ñëw balaa di dikk mu ne yàlla teg ma balaa bi te fekk juddu yëpp mucc teg na ko 2 mois mënta lekk mënta naan keroog ba mu jeexee la nag nañ leen bokk sant yàlla kon noonu moom la barab bi mel maa ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp waaye di soññee nag te kaddu gi bëggatuma koo yor te ciment bi dajewul bëggatuma koo yor te liggéeyu suñ borom bi àggul kenn ku ne am nga doom muy liggéey di la jox wala nga am soxna nangam waaye ki defar barab bi moom wax dëgg yàlla gisul takk ndeer te it xanaa 85 ans 90 ans 90 ans ku ko am ah waaw 90 ans joxe ay millions ñu di la tabaxal néegub yàlla boo dul dëkk waa naa masajid la xam nga yàlla ñun dañ koy draaye mboolem jël nañ jabar yi jël doom yi jël kër yi jël yëpp ni yàlla yow benn néeg nga am ci àddina mun waa kon baax na d'accord néeg bi nag courant bi dañ koy coupé ndox mi dañ koy coupé ba bu nu yàlla jàppee beneen affaire lay doon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan nag koo dendal nga jox ko loxo ni ko baal ma àq ñu balonte àq teewe ko ay déwén di jéggulu ñëpp di sant ñëpp ñun ñaanalante yàlla defal nu tawféex ñu déglu nag imaam ci xutba yi it maa ngi ñaan bu demee ba ñuy laata ñuy julli juma ñi nga xamante ne ay aalim lañu ñu di ko traduire kenn ku ne bàyyi xel ne xutba bi lii la ci imaam waxoon su ko defee ñun ñëpp ñu mën koo xam koo xamante ni mënoo julli di kër rek fekk sa morom ni ko cheikh bi nangam ndax sa portable bu amee problème tout de suite nga koy bëgg ku la ko régleel te julli moom ginnaaw moom la ñuy jëkk a laaj bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon nga ba ko fi bañ a julli nag bañ ñi la tiib loolu moom beneen affaire lay doon sëñ Basiiru dëkkam bee tiib la ko tudd tiib waaw tiib yàlla da nu mas ne tiib kenn du rëcc gis nga ñoom fi ñu def seen mbir mu tudd ko tiibi nafsi kon nan góorgóorlu bu baax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax nag ni leen dëkk koñ baa ngi noonu dëkk dafa am solo lool dëkkaale am solo digaloo am solo te dëkkaale lu yàllay laaj ëllëg la nañ ci sóoraale bu baax a baax a baax waaye fekk mag di sa mag mënta dem nga romb ko ni fër jekkul rafetul wala nga jekki jël jëfi jàmbur dóor ko mu daanu nga fab ko dem yaakaar ni rëcc nga loolu mënul ne wala nga jël war jakarta daw 100 à l'heure fiir nit naan ko c'est-à-dire ni mu demee nangam dugg na fi génn fi yar bi jeex na maa ngi jéggalu woo yaa ko tey mbir day am foo xamante ni faaw fa lañ jëm te dëkk bi bu jeexee xaw ma fan la mbir yi dem maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey jéggalu imaam yi ak ay may di ziare ñëpp nag di leen wax ni sëñ bi joxe na ndigalal jumaay Touba yaakaar naa ni dina war a mat 18 wala 20 milliards moom nag lu mu bëgg rek bu nu jaayee it noonu ndax sëñ Massamba mas naa tayle sama baay fii ci kër Morel Porom ni lépp lu ngeen bëgg jël leen ko bu kenn ni kii jullit la wala lenn la nañ ko séddoo ndax ci booba guerre bi la te booba wala xadd karam naa bani aadama la sama baay am na fa ñaari at di ko lijjanti di ko fay kon mi ngi noonu bon kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax mag ñi fii lañ demoon lii lañ doon dox ñoo jël raay bi yóbbu Touba ngir tabax juma raay bu Moussa jóg fan la jëm port usine sëñ Modou Moussa jël raay moom def ko ci jumaa yàlla kon mi ngi noonu gon gaañi nañ ci góorgóorlu sëñ Mbaye Sy Mansour gis nga ko moom tamit taxawaayam ni mu mel Abdou Aziz Aïdara gis nga leen ñoom ñëpp waa tey jii boo demoon jàmm gën ñu la Abdou Aziz Aïdara mi daan woote fii dem na sa xel du dem kon mi ngi noonu nga alaaji Abdou Aziz lu mu dajul lu mu waxul ci lu rafet ana ma demul dañ naan la bàmmeel ma ngi nii kon nag yow ginnaaw doo mën a taxaw yow ni fii mooy sama bàmmeel na nga góorgóorlu bala ñu naan ni ces liñ ci suuf si dagaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa mbokki julli di ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam jaamu yàlla la tey ndawul sunu borom moom alayhi salaatu wassalaam te di leen dénk di dénk sunu bopp jaamu yàlla
ak ragal yàlla jaamu yàlla ak ragal yàlla doon ndénkaanu sunu boroom subhanahu wa taala ci ñi fi jiitu woon waaye doon ndénkaanu sunu boroom subhanahu wa taala ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi des bu ko defee mbokk yi tomb bi nga xam ni moom lañu fas yéenee fàttali ku nekk xam na ni ñi ngi ci weer woo xam ni bis mi ngi ci boo xam ni ci lañu tuumaaloon yàlla ana tuuma jiñ ko tegoon mooy dañoo waxoon ni yàlla dafa am doom ci bis booba mu doon tuuma joo xam ni ñu bari dañ ko koo teg moom sunu boroom tax ñuy màggal bis booba ñu ko teg tuuma jooju mbokk yi ñu xam ni tuuma jooju tuuma ju rëy la ci sunu boroom waaye tuuma la joo xam ni it keroog bañ ko waxee asamaan dégg ko asamaan dafa ni xaw tuut mu mëbëx mu fàq ci kaw daldi daanu ci suuf ndax tuuma ju rëy ji ñu tuumaal sunu boroom ni dafa am doom suufit bi mu ko déggee dani xaw tuutit moom it mu daldi xar ndax tuuma ju rëy montagne it biñ ko déggee dañoo wax ni ñoom it xaw tuut ñu fàq lan moo leen tax di fàq mooy an daaw lirrahmani walada dañoo wax ni sunu boroom dafa am doom te sunu boroom moomu nag ñuy wax ni dafa am doom ba tax ñu di ko màggal sunu boroom yellut ci moom ñu koy wax ju mel noonu ndax képp koo xam ni dafa nekk ci asamaan ak suuf du ñëw mukk ëllëg yowmal qiyaam lu dul ab jaam lay doon ci kanamu sunu boroom subhanahu wa taala moo tax sunu boroom nee na wax jooja dinaa leen ko jàppee te dinaa leen ci tëkku yoo xam ni tëkku yu mettee metti la te ngeen xam ni yéen ñu ko wax kenn ku nekk da nga ñëw ëllëg yowmal qiyaam kenn par kenn te mbokk yi ki ñu wax ni doomu yàlla la ñu wax ni ki ko jur soxnas yàlla la mbokk yi ñooña ñu baax lañu muy sayyidatuna Maryam alayha salaam mi nga xam ni ku ñuy wax Imran mooy wëy juróom Imran moomu amoon soxna su baax soo xam ni dafa nësaroon ni saa yu ma amee doom danaa ko yóbbu ci mihrab ba mooy ci jaamukaayu yàlla la yàlla dogal mu am doom ju jigéen moom la sunu borom di wax ni wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaan ar-rajiim sunu borom xamal ñu ni foofa góor ak jigéen bokkuñu moo tax bi mu nësëree loolu mu am doom muy sayyidatuna Maryam ci la ko jëlee yóbbu ko foofa ca mihrab booba ginnaaw bi mu faatoo moom Imran Zakariya moo ko yar Zakariya moomu nag yar ko yar boo xam ni yar bu ama am solo la ndax ku nekk xam na ni Maryam ay malaayika dañ daan yor jëmmi nit ñëw di ko indil ay xéewal ci jaamukaayu yàlla booba waaye saa yu ko fa kilifaam googu ñuy wax Zakariya fekkee ak lum ko joxut daf koy laaj ñi ko lii nga yor fan la jóge loolu nag way jur yu bari war cee bàyyi xel léeg-léeg sa doom yor loo ko joxut léeg-léeg sa doom yor loo xam ni liggéeyu ko way jur yu war naa roy Zakariya
anna laki hada qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yasaau bi xayri xisaab. Maryam moom nag mooy way juru Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Isa mi nga xam ni kéemtaan la bu jógee ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax sunu borom moo yebal Jibril mu ñëw ci Sayyidatuna Maryam ni ko sunu borom dafa bëgg a def kéemtaan ci yow. Kéemtaan gi nag mooy daf laa bëgg a may ak njaboot. Sayyidatuna Maryam wax ji kawe ci moom lool, mu daal di jàq daan ni naka laay amee ak njaboot te awma borom kër. sunu borom wax loo Jibril wax ni ko loola kat lu yéeme la ci sunu lu yomb la ci sunu borom subhanahu wa taala, te sunu borom daf la koy defal muy ay kéemaan. sunu borom def ci moom kéemaan, waaye bi Maryama yëgee li jigéen di yëg dafa ànd ak tiitaange ak njàqare. ndax li tax mu ànd ak tiitaange ak njàqare mooy ca jaamukaayu yàlla ba la nekkoon, tey mu am lu dugg ci biiram te xamut kan moo ko teg. mbokk yi, bu doon sunuy jamono bu duggee ci biirub jigéen te ka ca dugal doom jooja takk ko, dañuy tooñ yàlla waaye wëlbatiku di tooñaat yàlla ba keroog kooka di juddu. mooy dañuy wax ni saa yu nit ki xasee mooy yàlla day wëlbatiku di fanaanoog kamu moyal ba keroog kooka di am gone. mbokk yi, loola ku ca branché wu te mu doon sa jëf nga xam ne lu ñaaw la nga wattandiku ko. moo tax Sayyidatuna Maryam ba ko loola dalee, gis nga dafa wax ni yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. lii ma dal de xawma fu ma koy waxe, aka neexoon ma faatu tey ba ñu fàtte lii. waaye sunu borom def ci moom kéemaan. Seydina Isa gane àdduna. bi mu ganee àdduna mu doon kéemtaan goo xam ni Sayyidatuna Maryam gàddu na ko yóbbul ko aw ñoñam. bi mu ko yóbboo aw ñoñam nag, mbokk yi ni ko Maryam ana foo jële lii te amoo borom kër. yaa uxta haaruna maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. na nga xam ni lii nga def de kenn xamu ko ci sak njaboot. sa wayjur bu jigéen ku baax la, te say maamaat kenn xamu ci jëf ju ñaaw ji. mbokk yi, bu doon suñuy jamono ana lan lañ koy wax? mooy njëkke woo ko fi te mujje woo ko fi. bu ko defee loola du ko yàq sax, ndax moom yàqu na ba noppi. waaye ñi nga xam ni ñooy ay rakkam ak ñi ndaw ñi nga xam ni ñoo ko féete suuf, ñooña day jàpp ni kon njaaloo ndekete du dara, ndax kii def na ko teg kenn wax ko dara. amaana sax buñ demee ba di ko tuddal sax, tudd moom mooy gën a xumb doom ju juddoo ci yoon. moo tax bi loola amee ñu ni ko yow xamuñu ci yow, ci saw askan xamuñu koo xam ne day jëf ju mel nii. sunu boroom wax Maryam ni ko junju leen Isa mu wax ak ñoom. fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyya qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya. kooku mbokk yi, loola soree na ak liñ ko tuumaal ni doomi sunu borom la. moom de li mu wax mooy inni abdullah, man jaamu yàlla laa. aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyya, sunu borom moo ma jox téere def ma may ab yonent. wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya kon mbokk yi kooku mooy ki nga xam ni moom lañu tuumaal tuuma ju rëy jooja te mu doon koo xam ni ni ñu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko war a gëmee ndax mbokkum yonentam la ndax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon woote Seydina Isa moo ko njëkk a woote te mooy wa maa umiru illa li ya'budu ilahan wahidan laa ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun kon mbokk yi ñu xam ni Seydina Isa moomu du doomu yàlla tey du yàlla tey Maryaama moomu du soxnas yàlla subhanahu wa taala ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te bañ a ànd ak ñoom ci seen pas-pas boobu nga xam ni pas-pas bu doy waar la waaye pas-pas boo xam ni pas-pas bu merloo asamaan la merloo suuf merloo montagne yooyu yëpp rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim wa tub bina wa khab bina wa kullana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa khadib fi hajati kulli bismillah ikfini al aqdar ya allah سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسعد استرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله.